الحمد لله الذي ذي المن والفضل والإحسان والصلاة والسلام على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ورضي الله عن تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمن شيخ تيجاني الذي ساعة طريقته بين البرية برهان البراهين اللهم أمن من الجوع والخوف بلدنا السنغال وسائر بلاد المسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الإله مجيء مجوب حمل بتاي كتب دكني وبصير كترم سيو بتاي موي بصير ما غدا ديك مبازا nga xam ko bu wér mbiram day yémene sa sang lii de xam ko bu wér Serigne Bassirou lañu ko dippee moo waral melom jafe ragal yàlla gore te yiw tabbe nangoo liggéey joxe ku am ndimbal la ak ñaan ngir des ko yee ba yeewu jotee bàyyi ak maam ñoo ko fàggul boole jëfam ba weesu fii jëfam di yéema na ngir lépp loo mës a dégg mbaate loo mës a gis li des ca biira ko fawxa ngir mbaax ga daa mës a fees li mu jëf ci mbindeef yi ko yàlla booleel deesu ko lim mbaa sax ku koy jéemi li wax ngóor sa mu daa jooxe lem day jëf di jëf ba mu jotuloo jëfal kullu mbokkam jaambur xarit dëkkandoo mbaa sax mu doon ku mu xam jëfam du seet kadif faqir wala miskin baa muy risaas yàlla ko tax di jëf ci nit ñi kum jayeer yaa bari sens mbindeef mu ñëw mu teg ca kaw féete ci suuf ngir woyofam seetul ki ñëw li ker li mu am mbaati ki ñëw ker li mu xam yi tey mbindeef yi li mu ko jaral dugantu nit mbaa di ko daw kem la mu mën dana ko jëf mat li ko yéene te sax du ndaw képp ku mu daa seqal liggéey yéeneem ci moom moo di mu raw bu la joxee la ngeen diggee boo ko yàqul bokk ci ña raw ba muy jëf di jëf ba bés ñëw tëlle dikk mu far tàggat mboole seen njaboot ga far di dikk léeg-léeg mu toog di xalaat mbiram ba far ne xalaas ba jàpp ne moom ci xalaat daa war a jóg la xasaat mu far di def saa bu xëyee day toog di digle lu baax boo nee jalañ ba ne faax mu jox la mbaa wax la lu baax boo nee jalañ joxe nuyoo xar kanam bu leer da ngay faye jàmm ak yitte teral ganam boole xel li kafe joxe kuy dog ba tàbbi biir këram loo farlu farlu faw nga jam mburoog kafe mbaa saaya sax tey wax lu neex fexe nga jam bokk ngeen di lekk muy dag di teg ci sa kanam boo lekk di kaf loo lekk lekk du tee mu def suur naa sax du tax mu baax dongo yi ñoom xam nañu ko bu ñu xëyee dañuy salaw jubal këram ku ñëw mu fab teg sa loxo seen tuwu ca lu dul ngërëm ku dégg turam ba dox di laaj te fuy këram doo son ci laaj mbaa xam nga daa siiwal turam dëkkee joxe te sax du laaj diinee ko ñor akub mbaax taalibe cey soo ko amee moo xam nga di murit mbaa di tijaan laayeen du xamee murit bu wéebe te di saadix ñu far ko ràññee ci yoonu Seex Bàmba mu jiitu far di soñee daa boolewul liggéey di jaamu yàlla tey dimbali moo dim mbiram ci laa ko xam daawul liggéey di dajale lu dim liggéey tey lu dagan tey mayekoon soobu na ca ba jot sa kem wërsëgam daa mësa doon borom sange nelaw du toog di ko xaar jàng alxuraan ak ñaan wéetal boromam di sikar kii kan amul lu dul ko ñaan dégg naa daana xëy benn bés génn Sénégal yéeg fa fanaaw ci lu gaaw dem bitim réew dellu si kabir Tiwaawoon réew maaru Tuubaatul ñépp a ko xam ndax day jëriñ te du lor jëm si yéem bu ko xam Baay Basiiru ko mu gën kooka teewu koo lakki ndam ngir ku baax kii fu mu dem ku fa dem faw nga lakki ndam Baay Basiiru ku la xam saa góor gi Juuf ku la jam du xaar di sax di la nam ngir ñëw nga day lakki ndam saa góor gi Juuf li mu lamboo mënee su ko wax sib jataay Allahu mooy ki ko nàddil ci xeetu mbaax ku ko jam ne saay waaye mbaax daa rawul xam ku baax daje ku baax mbaax kaa waral lépp lu baax bu duggee këram ne fa
baax bu jógee këram ne fa faax am ba am jeex dafa gën am lu dul jeex dafa gën li mu am juuf jomb ko daa xamanteeg ña fa gën lii xeeti ko du dul këram ngir daa liggéey ba am ngërëm kii kat amul lu di mbiram soxlaam du woon rek a bërëm bëggul ku dul nitug dëgg du rey lu di waxi dëgg ba moo waral fuy bërëbam ku bañ dëgg doo fa jege ku dul ku jub du dul këram saxal ci dëgg boo mën a door boo ko indee lu dul dëgg mu wax ba far teg la ci yoon du la digal lu dul digal ci xeeti mbaax kenn la ko xam li lay jëriñ fii ak fële du la digal lu am ngalam lii ndimbalam moo di bépp xalifam Cheikhul Xadim jëf na ci moom kem kattanam mujj far sax gisam Xadim Cheikhul Bachir mooy turandoo Fadilu mooy li gën ci moom Abdul Ahad di kenn ci moom Abdul Xaadir mooy bi ko moom Serigne Mountakha mooy bég ci moom Jolaybu mooy roykat ci moom Maymuna daawul gëj fa moom Saalihu Murtada du ñoom xam naa damay wàññi saa kàddu di ñaan sun rabu naa guddal fanam te may ko wér ci barke sun rabul waraam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi jéeglu kàddu yi ñu yëkkati suñu kàddu kilifa yi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin